إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهده ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له ولا ند له ولا ضد. أين فلا أين ولا مكان ولا جهة له، وكيف الكيف فلا كيف ولا شكل ولا صور ولا أعضاء له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعزيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله الله، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والصديقين والشهداء والصالح. ما سبح الله من شيء على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب رب العالمين. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا علم الهدى يا أبا الزهراء ويا أبا القاسم يا محمد. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا، أدركنا يا رسول الله بإذن ربي. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت إلى آخر الآية. وقال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلون عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهى عنكم فانتهوا. وقال عليه الصلاة والسلام: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبتي كان معي في الجنة. رواه مسلم. اللهم صل وسلم وبارك على هذه النبي المصطفى الكريم. الحمد لله رب العالمين،
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. bokki jullit yi ñu ngi sant yàlla. cant yàlla rekk moo ko yeyoo. ñu ngi sàkku ci moom ndimbal. kenn mënta dimbale kenn ku dul yàlla. ñu ngi sàkku ci moom mu gindiñu. kenn mënta gindi kenn ku dul yàlla. ñu ngi sàkku ci moom jéggal. kenn du jéggal kenn ku dul yàlla. moo ànd ca njéggal la. ñu ngi koy sant di muslu ci moom ci suñu rëcc-rëccu bakkan ak suñuy ñaawteef yoo xam ne suñuy jëf moo ñu ko defloo. képp koo xam ni yàlla gindi na la teg la ci siraatal mustaqim kenn mënatulaa dëngal. waaye képp koo xam ni yàlla seetaan na la ba nga dëng kenn mënatulaa jubbanti ku dul yàlla. ñu ngi seernde di wax ni yàlla subhanahu wa ta'ala moom rekk mooy yàlla, amul bokkaale, amul luñ koy nuróoleel, amul ndend, amul ndey, amul baay, amul luñ naan lii budul woon ak moom kon mu doon yàlla. amul palaas boo xam ni fa lañ koy teg ni fii ngay seetee yàlla. amul benn jubluwaay boo xam ne danga naan su ma jaaree fii gis yàlla. yàllaa ngi fépp. amul naka la, amul fan la, amul kañ la. amul nataal bu ñuy wane ni bii kii mooy yàlla. kon moom li ñu olof naan càppaacoli la. kenn xamu ko, moo xam ñépp. fa mu ne kenn xamu ko, moom moo ko xam. nam mel kenn xamu ko, moom moo ko xam. ñu ngi seernde ni am na jaamam bu tedd boo xam ni moo ko yónni, muy soppeem bu màgg, di xaritam, di ki nga xam ni mooy Muhammad ibnu Abdallahi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak bépp yonent boo xam ni yàlla subhanahu wa ta'ala yónni na la. sallallahu alayhi wa sallam di yërmande nag ci mbindeef yépp, ndax yàlla moo ni bind gi ma bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci yéen, loolu yërmande la ci yéen. mbokk yi, ñu ngi julli ci moom fekk am na loo xam ne mu ngi sàbbaal yàlla. te kenn ku ne xam na ni malaayika yi dañuy sàbbaal yàlla. jinne yi am na ñu ciy sàbbaal yàlla. nit ñi am na ñu ciy sàbbaal yàlla. xataa picc yi, garab yi, loo gis rek mu ngi sàbbaal yàlla. waaye yàlla nee na ñun xamuñu naka la koy sàbbaalee. fekk am na luy sàbbaal ci yàlla rek ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i waa këram ak képp koo xam ni topp nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ni mooy bàyyi Fatimatu Zahra ak Xaasim. mbokk yi, suñu xutba bii paase ñu ngi doon wax
ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñoo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ko yàlla teg ak ni mu baaxee ak ni muy jariñee ki nga xamante ne nii mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yàlla mu ngi wax ni yéen ñi nga xamante ni nii ay doomi aadama ngeen jullit ak kudul jullit yépp dugg yàlla mu ni ragal leen seen boroom ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla ndax yàlla kat am na bés boo xam ni doomi aadama yépp dinañ taseeg moom muy bés boo xam ni bés bu raglu la muy bés boo xamante ni nii bésu tiitaange la muy bés boo xamante ni nii ñépp dinañ jaaxle ba mu des kenn muy sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo dul jaaxle mbokk yàlla nee na ñu bàyyi xel ci bés boobu mu joxe ci ay misaal ni bés boobu su ma leen ko doon misaalal jigéen joo xam ne ëmb na sax te waragula wasin su fekkee woon bés boobu dina wasin te wasinam du jot kon bés bu raglu la bés boobu di nga gis ñoo xam ne dinañ dox di tërëf mel ni ñu màndi fekk màndi wuñu de tiit ak jaaxle moo leen jàpp bés boo xam ni la yàlla nee na ñu bàyyi ci xel dina ñëw moo tax mbokk yi yàlla yabalal ñu jaamam bu sell bii di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pour mu gindi ñu teg ñu ci siraatal mustaqim ba nga xamante ne nii bu ëllëgee kenn du am looy lay ci kanamu yàlla ni xawma woon wala gisuma woon wala dégguma woon yàlla bind ko ni su fekkente ni da ngeen a bëgg yàlla topp leen yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam su ngeen ko toppee man yàlla ma bëgg leen jéggal leen seeni bàkkaar ndax man yàlla kat maay baale te man maay ki nga xam ni maa yore yërmande yàlla mu ni suñu ko bëggee topp ko nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent la boo xam ni def naa ci moom muy seen royuwaay képp koo xamante ni nii bëgg nga yàlla gërëm la toppal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni gëm nga bis ma doon wax léegi yaakaar bu ëllëgee yàlla baal la yàlla nee na jox naa la yonent bi muy sa exemple nanga ko topp moo tax yàlla waxoon saxaaba yi ni suñu toogatee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko jox xorma ju mat sëkk nañ ko jox gëddaam bu ñu jàpp ni doomi aadama la jëmm doomi aadama la yar comme yéen waaye li ma def ci moom ëpp na doomi aadama kase am na nag ñoo xam ne fi mu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko oyofal suufeel ko di wax ni nit rek la non du nit rek de koo xamante ni nii yàlla dani na ngeen ko rey ku ma bëgg bëgg ko ku ko bëgg ma bëgg la kooku nekkul doomi aadama kase koo xam ni wax yu day wàcc ci yow kooku nekkul doomi aadama kase moo tax yàlla wax leen ni leen su ngeen toogateeg sallallahu alayhi wa sallam bu leen yëkkati seen kàddu ca kaw na ngeen toog toogin bu jekk bu leen fa nekk di coow wala ngeen di werante lu waay xamul laaj ko mu wax la mbokk yi yàlla nee na
yónni gi ma yónni sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir nee na xéewal la ci képp koo xam ni gëm nga yàlla ndax li yonent la boo xam ni maa ngi ko bind mu am ndey ak baay waaye ma def ci moom loo xamante ni nii defuma ko ci ñépp yàlla nee na képp koo xam ni topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim la digal dinaa la fay képp koo xam ni lépp loo xam ni tere na la ko ni la bul ko def bàyyi nga ko yàlla nee na dinaa la fay te ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni képp koo xam ni bëgg nga ma xamal ni yàlla bëgg na la te képp koo xam ni bëgg nga ma yàlla bëgg la xamal ni maag yow ñooy ànd dugg biir aljana yal nañ ko yàlla defal kon mbokk yi nañ leen bàyyiwaat xel ci yàlla waaye ñu bàyyiwaat xel ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ koy royee ndax kat roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du colin du waxin rek déedéet jëfin la mooy sa mbokk jullit nga jox ko xaqam bañ koo tooñ bañ koo ŋàññ bañ koo wax loo xamante ni nii bu ëllëgee dinga ci am problème sa digganteeg moom ak sa digganteeg yàlla yent bi nag wax na sallallahu alayhi wa sallam ni al ulamaau warasatul anbiya ñi nga xam ni ñooy wàlli yi ñooy kilifa yi ñooy borom xam-xami diine yi ñooñu ñoo fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu ay yonent de waaye ñoo ko fi uutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu jox leen xorma jox leen seen gëdd xam ni ñooñu islaam la ñu représenté baax na ci ab jullit rawatina nag jullit yi nga xam ni dañuy ŋàññi seen moroomi jullit yi yal nañ ci yàlla musal ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة